أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اعذري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. يورد لك عرضت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به والمنقنقة والموقوذة والمتردية والنطيعة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. yooyu lay jàngale tey lu yàlla wax mooy zaalikum fisqun. jàngoon nañu ci commencement bi lu ñu jàngoon mooy uhillat lakum bahimatul an'aami illaa maa yutla alaykum. illaa maa yutla alaykum nag waxoon na la mooy hurimat alaykum maytatu. kon ñam yi nga xam ne yàlla moo ko araamal ci bàyyi may moom lay jàngal tey dana ko lim nag par benn ba mu jeex. alquran nee na hurimat araamaleef na alaykum ci yéen al maytatu lekk médd. lekk médd dafa araam ci jullit. lan mooy médd mooy loo xam ne dafa dee ci boppam kenn reydoo ko kon mooy loo xam ne yàlla moo ko reere comme naka yi nga ko xewoon rek yéen lu ngeen rey ngeen lekk ko lu yàlla rey ngeen duñu ko lekk ndax lu dee rendiwoo ko mu dee ci boppam kan moo ko rey yàlla. yow li nga jël paaka redde ko kan moo ko rey yàlla ko rey ko léegi ñun nga amul dégg-dégg. kon médd araam na lekk. wa damu ak deret al masfuuxu ba aji burus wa damu ak deret kon deret bu burus génn andiwoo ko jàng na ko ci kanam aw damman masfuuxal waaye fii tudd ko mooy booy rendi jamono ba ngay rendi deret bi gën naan car deret boobu baaxut bañ ko daan jël boole ko way comme way ñu lakk ko daan ko jëfandikoo bu ñu amee gan dina bendal ci gan yi kon deret jooju alquran ñëw na wax ne deret jooju baaxut dafa araam kenn du ko lekk. wala mu xinziir ak yàpp mbaam xuux. yàpp mbaam xuux may nag mbaam tugal araam na moo xam zubiha am lam yusbax aw lam yusbax moo xam nañ ko rendi wala kenn reyu ko yëpp ci yem mbaam xuux araam na lekk. wama ak lépp loo xam ne uhilla baatoof na ca rey ga li xayrillaahi ñeel lu tur yàlla bi ci moom maa lépp lu rendi tudd ci tur woo xam ne nekkul tur yàlla médd la xaraam baaxut doonte sax turu Muhammad nga tudd rendi la nga rendi xaraam na kenn ko lekk ko rawatina boo tuddee beneen tur woo xam ne bokkul ak turu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wal munxaniqatu ak gàtt bu xereñ ci buum gàtt bi dafa xereñ ñu koy yeew mu xereñ mu raw ci buum bi xereñ ba yegg ci xaal boo xam ne ba nga ko fekkee soo ko reyee day dee boo ko day dee gàtt ba métti la dañ koy sànni kenn du ko lekk. nee na waa ji fa ñëw ne da sëriñ ba daa yewoon gàttam ba mu ko yewee gàtt bi xereñu boo xam ne leer na ko gàtt bi moo fay dee mu ñëw ci sëriñ ba ne ko man dafa lay laaj sama xar bi ma koy yeewoon nga dim kuyo nag rafet lool ma yeew ko ñëw fekk mu xereñ si buum ba moom xam na ne bu ko rey dee boroo day dee mu ne ko waaw ndax moom dañ koy rey lakk ko wala dañ koy togg. gis nga laaj ndax dañ koy rey togg ko wala déet dañ koy rey lakk ko rek wàcc ko noonu kon moom bàyyiwul xel mukk bàyyi gàtt ba mu nekk mbir mu sàddi ko ndax laaj bi moo lay wax ne moom fasiwul loolu. wal mawquuzatu ak gàtt bu ñu sànni ab yet sàmbee ko sànni yet rek dox di dam mu le mu tëdd mu leer na gàtt bii boo reyee day dee boo reyu day dee gàtt boobu araam na kenn du ko lekk. wala mu taral yettu ak gàtt bi aji bappeeku mooy bi aji daanu bàyyi ko ci kaw jëm ci suuf ci kaw montagne bàyyi ko ci suuf ba waddee yaram bi yëpp yax yëpp mokk na bu leer na gàtt bii rey mu dee la reyel mu dee la kenn du ko lekk. wa natiatu
ak bay aji mbëkkante gàtt boo xam ne dañ koo rey ci mbëkkante beneen gàtt bu dul moom moo ko mbëkk ba mu yegg ci xaal boo xam ne rey mu dee rey mu dee comme mbëkk na ko ba du toj yu gal yo sotteel rey mu dee la rey mu dee gàtt boobu soo ko rey nekkee du ko lekk wa ma akala ak la lekk na ko as-suboo ndog ment wala ma akala suboo ak ndeesatu ndog ment mooy gàtt boo xam ne tilie ko jàpp lekk ngeen wàlla gi soxla li nga xam ne dafa bëreetu ma ngay dund nag waaye leer na boo reyee day dee boo reyut day dee gàtt bu kenn du ko lekk moo tax alxuraan seetee nag illaa maa zakkaytum lu dul la ngeen dab ak ren dee njëkk mu yegg ci xaalu rey mu dee ngeen rendi ko fekke yow gàtt bi ba mu xereñoo fekk nga ko ci melokaana boo xam ne mën naa dund ba gaaw rey ko baax na gàtt bi ba mu xereñoo bañ ko sànnee yëpp yegg na saal boo xam ne leer na gàtt bi mën naa dund nga rendi ko baax na gàtt bi ba mu daanoo ci kaw jóge ci suuf yor na melokaana boo xam ne mën naa dund am nañ ci yaakaar lool nga rendi ko dañ koy lekk daa mbëkkanteeg moromam mu jëm ci biir ba waaye leer na biir ba mu jëm ne buñ ko fajee mën naa yor nga rendi ko lekk dara lekku ci wala tilie ko jàpp waaye fuñ lekk ci côté tànk rek nga lañ xam rek leer na gàtt bii soo ko reyee dana dund soo ko reyee dana dund nga rey ko lekk dara lekku ci mooy ma akala suboo illaa ma zakkaytum kon la ngeen def ak ngeen dem njëkk mu yegg ci xaalu rey mu dee ngeen rendi ko nee na boo reyee gàtt ba mu yëngatu sotti deret ko xalaal la boo yeggee ci xaal boobu nag mu wax nii nga rendi ko tànk yi wequ na teg ci gil na deret bi sottee ko lekkal dagal na loo ci dégg nag boo rendee yëngatuwul deret génnut bàyyi loolu métt wa maa zubbiha ak la rey def na ko xalaat na lu ci xërëm yi mooy lu rey di tudd turu xërëm loolu it kenn du ko lekk mooy li nga xam ne yéefiri añ ko reyal seen xërëm yi tudd seen tur yo loolu ñu rey yow ab du doo ko lekk wa an tastaqsimu ay ngeen sàkkoo attelu wala ngeen sàkkoo sëñ li baax na alal xisbul hukmu bil aslami ci bant yi arab yi dañoo amoon ay bant daan nga xam ne si daan dañ jëlee xam-xam boo xam ne faatu la juróom-ñaari ndab la daan doon juróom-ñaari bant ko la daan doon bant bi kii téye kuy garde kaaba bi moom nañ koy jox benn bant bu njëkk bi mooy lan amara ni rabbi sama borom digal na ma beneen bant bi lañ ci bind mooy lan nahaani rabbi lañ ci bind sama borom tere na ma beneen bi ci bind minkum mi ngi bokk ci yéen dana ko teqale léegi beneen bi lañ ci bind min xayrikum beneen bi lañ ci bind xaqalun wala diyatun beneen bi lañ ci bind mooy muhmalun léegi doomu aadama bi su bëggee def dara ci bu mu ci mbir yi fa ñëwal xërëm boobu la su ko defee mënu tuut ndox nag jox ki nga xam ne mooy garde kaaba gi yor xërëm yi soo nee ndox jox ko waaye yëngal bant yi bu ko yëngalee teg benn génn bu génne ñu xool ci bind buñ ci bindee amara nii rabbi mu ne la bu ko def kat sama borom bi nee na naa ko def ndax kat inna sanama amaru bi zalika xërëm bi digal na ko loolu kon nag léegi am na ndigal def ko dem def ko boo yëngalee nag génnee bant ba génn bind si nahaani rabbi mi ne da nga bëgg ko def kat naa ko bàyyi ndax lan sama borom bi tere na ma daal di baax bu ñuy wër si askan ñu ne askan wi di ma ko jur diina juruma ko ñu ne moo ko jur day ñëw ca xërëm ba rek ba yëgalee bant yi génnee fekkee bant bi nga xam ne moo génn mooy lan minkum ci yéen fekkee minkum moo génn ñu ko doom yàq ko jëlal saaka ci la bokk mu jël yóbbu bu yëgalee génnee mu génnee min xayrikum ñu ne doom ji ko juróo ko bokkul ci yow léegi nag bu fekkee ne dañuy xëccoo ci wàllu diir dañoo rey génn aji rey ñu war a génnee diir ñañ wax ñoo ko rey ju lànk ñëw ca xërëm ba rek buñ génnee bu yëgalee bant yi génnee xàqaloon génn ñu ne yéen a ko rey jox leen diir bu yëgalee génnee muhmaloon génn ñu ne kii kat reyu ko dara wut dem ne sa ñoom lii yëpp ay caaxaan la moo tax nag borom téere bi nee na bépp gisaane kat ak ñuy fanaanoo ak ñuy pettaaw ak ñuy def suuf di bind rëju ñëpp firiñ ko te yonent bi nee na soo dëkkee seetkat borom pettaaw moo xam moom lañ ko di seetee wala koy fanaanoo mu seetal la mu wax la nga dëggal lam la wax nee na yow kat weddi nga li nga xam ne kon yow yëfër nga la wax rek bu dëkkee kain wala iraaf mu waxal dara nga gëm ko yow weddi nga li nga xam ne mu ngi ko yónnee beneen mu ne képp ko xam ne dikkee nga seetkat nga laaj ko mu wax la
nga nangul la mu wax gëm ko yow da nga julli ñeent fukki julli yàlla du ko nangu ñeent fukki fan nga julli yàlla du ko nangu kon ñu mat ndiku dem ci petaaw yi ak lan seetkat yi benn seet moo daga ni ci seet yëpp nag su mooy seet bii benn daganu te ku nekk mën na ko si ñun mooy lan da ngay julli ñaar rakk boo mënee fàtte aw saar boo man baax na boo jullee ba sëlmal nga ne yàlla mbir mi bëgg def yow laa ci tànn loo ci sa xam-xam ak sa kàttan ak sa dogal maa ngi lay laaj sa gëneel lu màgg li yow yaa aji dogal ji man dogal ma dara yaa xam man xaw ma dara yaa xam li fàdd man xaw ma dara ci lu fàdd léegi nag mbir mii ba bëgg a def bu fekkee moo gën sama diini ak sama dund ak mujjug sama mbir yàlla nga dogal ko fekkee ne gënul ci man gënul sama dund gënul sama diine yàlla nga soppi ko wëlis ma moomin ko yàlla nga soppi ko wëlis ma mënil nga soppi ma wëlis ko te nga dogal ma loo xam ne lu baax la nee na li mooy istixaar bu yoon ci waxtu mooy bu sunna bi baneen bu des bu ne yëpp fii la bokk benn na ci baaxul amut alquran ne zaalikum loolu fisqun kàccoor la loolu gën topp kasa la amut baaxul ay bi ñu bëgg a jàng nii mooy al yawma isa ladina kafaru min diinikum mi ngi wàcc fan ci xajatul bida ci maanaam atuk tàggatoo ga ba nga xamante bi gàddaay na dem Madina ci atam bi nga xam ne mooy atam juróom-ñeenteel ba yonent bi daal di ko Abubakar Sadiq mu jiitu xujaaj ñuy dem ba ca biir mu yebal ki nga xam ne mooy Aliyun mu topp ca gannaawam ba Aliyun dañoo daf leen nag Babacar na ko ana mab'uusun wa anta amirun am da yow yaay ko ñu yónni ka man maay ko ñu yónni ki yow yaay amir wala déet mu ne ko déedéet anta amirun wa ana mab'uusun ma'ak yow yaay ki nga xam ne yaay buur bi yaay njiit li man ku yebal laa rek ànd ak yow damaa ñu andi fanweeri ay yoo xam ne mooy njëlbéenu suuratu Baqara di war ne kon léegi bi nga xam ne moo amoon si diggante musrikiin yi ak yonent bi day te musrikiin yi gannaaw tey at mii ñoom dootuñu jege ci kaala déedéet yaa ayyuhal laziina aamanu innamal musrikuuna najasun falaa masjidal haraam kañ ba'da aamihim haadaa kon ñu dugg ci mukk loolu mi ngi nekk fan sortu Tawba fekk Baraa fekk commencement bala dégg nga ko loolu sa ajab bi daaka la yàlla xamal ko nag ba yonte bi génnee ànd ak mbooloo ma dem ba Sul Xulayfa mu arma nekk ñaata juróom-ñaar fukki junne lay ñu naan labbayka allahumma labbayka yonte waxee saabay wax nee nañ kàddu bi la muy riite ngir mbooloo mu bëri ma day yëkkati ko ba ñu asamaan bi ngay seen ñi ngi dégg kàddu yonte bi ak saabaat ngir xumb bañ duggee Màkka nag yéeféeri gis leen ñoo xam ne kat ñii kat nit maanaam amatul kattan seen kaw ndax ñii léegi am nañ mbooloo am nañ doole am nañ kattan yàlla wàcce nag aaya bi ne ko al yawma tey ya issa naagona alladina gaa ña nga xam ne kafaroo wedd nañ min diinikum seen diine ñoom kon naago nañ ne kat mënatuñu delloo jullit ñi bañ ñàkkati gëm yàlla déedéet léegi nag yéen falaa taxshawhum bu leen ragal waxshawni ragal leen bu la ragal benn bi yéeféer na nga ragal yàlla kasse mu jeex te tax arafa boobu nag ci la ay bi wàcc ba léegi mooy al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati yàlla mi ne al yawma tey fii ci arafa akmaltu matal naa lakum ñeel leen diinakum seen diine bu ñu waxee akmaltu lakum diinakum mooy atte ya man na farata ya man na gannaaw ay bii ay di ñëwati naan lii farata la lii dagan na lii xaraam na déedéet ndax lu mat moo amatul duñ ci dolli moo tax ngay jàng alkamaalu lillah yàlla fa mat moo tax duñ ci wàññi dara duñ ci yokk dara wa atmamtu dana ma mottali aleykum ci yéen ni'mati sama xéewal nag danaa ko mottali ci yéen ñu ne mottali xéewal bi mooy lan mooy dugg Màkka dégg ko ci fadu Màkka boobu rek am ngeen déedéet mottali xéewal bi mooy lépp loo gis bi am te amutoon bu njëkk yëpp ci xéwal bi nga xam ne yàlla moo ne ko jox ba ci téléphone yi ba ci yëpp ngay gis te amutoon rek ci atmamtu alaykum ni'mati la bokk yàlla mi ne war a diitu gërëm naa war a diitu tànn naa lakum ñee leen islaama diinan muy diine yàlla mi ne moo gërëm na tànnal ñu islaam muy diine kon xooy ko ma yabtaqi xayra islaama diinan falan yuqbala minhu benn yow dafa ñëw ci Seydina Omar na ko benn aaya bi seen téere bi aaya boobu wàccu ñun
kon bis ba mu wàccee ñun dañ koy jàpp bis a feet Omar na ko ban aaya la mu ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina Omar na ko man xam naa bis ba ndax bay wàcc fekkee naa ko bay wàcc man ak yonent bi ñu ngi taxaw xam naa fu mu wàcc ca Arafat la bis ba xam naa ko bisu àjjuma la Omar na ko ñun jullit ñi dañ koy jàppee ñaari feet jàpp ko benn feet àjjuma bis ba mu wàcc di àjjuma ñu suñu feet la bisu Arafa suñu feet la dégg nga ko mu ne bis boobu nag mooy bis ba nga xam ne mooy ba yàlla wàcce al yawma akmaltu lakum diinakum bis la boo xam ne mboolem diine yi muy yahud majusi yi nasaraan jullit ñi korog ñoom ñëpp ña nga ca Arafat nee la njëkk bis boobu diini musuñ dajee gannaaw bis boobu it mus ñoo dajee ba loolu wàccee nag Babacar Sadiq dafa jooy baay wàccee Omar moo njëkk Omar moo jooy ba Omar jooyee yonent bi qaala lahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa lima qaala li annana kunna fi ziyad daiman wal yawma lama akmala lana diinana allamana ana ziyada intahat jooy na mu Omar ba mu jooyee mi ne ñoo ko tàggee jooy mi ne moom xam na ne kat ñun dañoo aajoo ak ndolantal daiman te tey kat nee nañ seen diine ji man na mbir nag bu matee naatal doolee kooti déedéet mbir su matee du doolee kooti su doolee ko nag laa bu dem wàññeeku kon xam nañ ne kon mbir mi jeex na yonent bi ñu ko yónni woon pour mu la jotal la muy jotal jeex na man na li topp mooy lan dafay jógee ñu ne Omar moo gën a dégg saaba yi moo tax ndax aaya bii moo ko xamal ne yonent bi ak deem jege na gannaaw aaya bii yonent bi ñaar fan la dund juróom-ñetti fukki fan ak ñaar ñi ne ñett moo la dund gannaaw ba ay wàccee daal di faatu aay ba mu wàccee yonent bi taxaw na wax ne ci Arafat na am na jaam boo xam ne yàlla fa ko tànn loola nekk fa moom ak des si àddina bi di ba saa ko neexee bi loolu dee moom nag tànn na la nekk fa yàlla ba mu waxee loolu nag maanaam mu ne am na jaam boo xam ne yàlla fa ko tànn loola la nekk fa moom ak des si àddina bi ba saa ko neexee mooy su ko neexee dund ba saa wu neex loolu dee su ko neexee def fekk yàlla léegi waaye nag moom tànn la nekk fa yàlla ba mu waxee loolu Babacar jooy ñu ne waa xooleen waa ji ñu ma bëri ronkoñ de yoon tamit ne am na jaam boo xam ne yàlla fa ko tànn nekk fa moom ak mu des ci àddina bi moom mu tànn nekk fa yàlla moom ñuy jooy fekk moom xam na ne yonent yi mooy ki nga xam ne moom la yàlla tànn loo des ci àddina bi ba mu fekk yàlla te kon nekkam tànn fekk yàlla kon kay dafay jógee léegi mooy leen day dee moom loolu moo ko xam ne kon yonent bi léegi tey mu jógee fi aay bi mooy wax ji kon yonent bi wax moo tax Babacar ne yonent bi ko dafay jógee neen ci taxawaay Arafat boobu yonent bi taxaw yàgg mu naan jàpp leen ci man seen jaamukaay yi ndax man xëy na kat duma aji Màkka gannaaw at bi kon mooy la dama fi jógee rek dama fi ñëw di gannaaw at mi ma sa taxawaay ba ma nga naan leen bu leen dellu mukk sama gannaaw doon ay yéeféer yoo xam ne leen ci yéen dañuy dóor loosu ñenn ña ba mu yàgg mu naan bis bi nekk ban bis la sax wax dëkk bi ban dëkk la weeri ban weer la bañ njort ne yonent bi daa bëgg a soppi turu bis bi wala déet daa bëgg a soppi turu dëkk bi wala déet daa bëgg a soppi turu weer wi fekk na ma ci loolu de moo xam na ne bis bi bisu àjjuma la xam na loolu xam na weer wi weeru aj la xam na dëkk bi Màkka la lépp xam na ko mu ne leen nag bis bii di bisu xeet di bisu Arafat dégg nga ko bis bii weer wi weeru suñu ijji la xam na ko dëkk bi Màkka la mu ne yàlla nag araamal ci yéen tuurat seen deret ak lan yàq seen der ak lan jël seen alal comme nu mu ormaalee seen bis bi ak lan seen weer wi ak lan seen dëkk bi mu ne waa ndax jotoon naa gars yi na ko waaw waaw ñoo ngi seede na annaka qad balaxta yow Muhammad jotal nga mu ne yow yàlla Isaak yàlla seedeel daal di baaraamam ñu si ko asamaan naan ko yàlla seedeel xal balaxtu bu waxee rek gars yi na ko qad balaxta risalata wa addaytal amaana yow kat jotal nga leetar bi joxe nga kóolute gi muy ci loxo ba ca konal yàlla allahumma asad kon moom seede loo na yàlla na ko allahumma asad nee nañ ci taxawaay boobu la yonent bi xibaar na lépp lu nekk ak lépp luy nekk ba yemal xiyaam ba kuy mujj judd ci yemal xiyaam ki mujj judd ci àdduna bi sax yoon do xam na ko saabe nee nañ
ñun daal duñ topp gi benn mbir rek lu ñu xam ne li yontu wax nañu day mel ne koo xam ne min nga ko mu tukki yàgg lool ba nga xaw ko fakk bis bu ñu waatee rek ba nga xoo ko rek ngay fàttu kii lu diwa neen loolu la mel rek luñ gis rek loolu la mel ku ñoom ndax yontu waxoon na leen ko bu yàgg moo la alquran naan fa may turra képp ko loru na fii maxamasin ci xiif xayra mutajaanifin te duwul aji jàng li ismi ñeel bàkkaar li ismi ñeel mooy yàlla fa inna allah naka yàlla xafuurun ay jéggalu mu ko ca lekk mu lekk médd rahimun ay jëm ko li muy wax mooy lan ku loru amoo loo lekk nga nekk ci yoon ci tukki sa yóbbal jeex na amoo loo lekk gis gàtt bu dee fees ko boo ko feesee dagas ndawal ga lakk lekk ba suur dagg yóbbaale boo dee ba am loo lekk door ko sànni bu fekkee nag yow doo aji jeng mooy tukki ma nekkul tukki mooy yàlla tukki moo xam ne la tukki topp jaamu yàlla la da ngay tukki nii rek mooy yàlla doo ay làmb nga jëm doo ay soirée nga jëm yoo mel nekk noonu kon kooku lam ci lekk yàlla jéggal na ko yàlla yërëm na ko yoon tamit yàlla naan ko yéefe dañ la laaj alan mooy loo xam ne mu mel daga na ñeeleen ci ak ñam yes aw na ko dañ la laaj maaza uhilla alan la daga leef na ko lawum ñeel leen ci ñam yi xul waxal na leen uhilla daga na leef na lakum ñeel leen ak tayyibaat yu teey mooy yu neex yi yëpp daga na ñeel leen wa maa xalamtum ab la xamal ngeen ko minal jawaari tukkee ci xoob wala minal jawaari tukkee ci fàggu téefi moo xam xaj la moo xam dog meeta la moo xam ñanaaw la boo xam rëbb boo ko rëbb lépp lu mu jàpp boo koy bi wax bismillah daga na mu nga ko lekk mukallibiina yéen ñu yebal nag tuallimuunahunna da ngeen leen xamal mimma allamakum ci la xamal na leen ko allahu yàlla wala tuallimuunahunna da ngeen leen yar bàyyi ma ñu koy yar ba miin waaye ñu ne bàyyi bu gën a mën neex a yar nag mooy ab xaj moo gën a neex a yar lool mën a dégg lool da nga koy yar ba loo ko digal mu def loo tere mu bax soo na ko toogal mu toog demal mu dem xaj loo ko wax lay def soo ko yaree xaj boo ko yoree nag jëkkër bi ci àll ba gis rab wax bismillah dak xaj bi bu jàpp rab ba bu ñëwee dagan nga lekk moom la naa fakkuloo lekk leen mimma am sakk na tukkee ci lépp loo xam ne jàppal nañ ko aleykum ci yéen lépp lu leen jàppal buñ ko indee reelal ngeen lekk ko bu fekkee yebal nga ko fekk ba nga yebal wax nga bismillah waaye fekkee wax bismillah nag bu jàppee doo ko lekk su reyee doo ko lekk waskuro tudd leen isma laahi tur yàlla alayhi fa yebal ga wanaan ko muy dem waxal bismillah wa taqullaa ragaleen yàlla inna allah naka yàlla saayul isaabi aji gaaw réglé la ndax si genn wala bisu àdduna bi ci lay réglé doomu aadama yëpp ñu dem safara yàlla musul ñu dem aljana yàlla boole ci ñoon uhilla dagana leef na lakum ñeel leen ak al yawma tey uhilla tey fii ci arafaat uhilla dagan leef na lakum ñeel leen ak tayyibaat yu teey ñam yu teey dagan leen ko wa tahaamul ladina ak ñamu gaañ nga xam ne bootoo jox ne leen ak kitaabu téere na mu ci ñam bi maanaam ren dig yëwul la bëgg wax ak ren dig nasaraan ñoom bu ñu rendee loo xam ne dagan na la comme bëy ren wala xar wala ganaar bu ko ren di yëwoot bi wala nasaraan bi yow jullit bi ñam boobu dagan na la xillun aja dagan la lakum ñeel leen kon yow lu mu rey mu nekk dagan a lekkal dagan ab jullit nasaraan lu mu rey talaam rey lekk lu dagan a lekkal yow jullit dagan na la wa taamukum seen ñam xillun aja dagan la lawum ñeel leen yéen jullit ñi seen ñam dagan na yahudi dagan nasaraan wal muhsanaatu ak gor yi minal mu'minaati tukkee ci jullit ñu jigéen ñi maanaam daganeen ngeen takk gor yi nga xam ne ay jullit yu jigéen wal muhsanaatu ak gor yi minal ladina tukkee ci gaa yi nga xam ne ootoo jox ni leen alkitaaba téere min qablikum da leen jiitu yahudi ak nasaraan seeni gor dagan na ab jullit takk leen ci sart nag ida aataytumuhunna nem jox ngeen leen bu jóorahunna seen can muhsiniina li moom ñuy way sangewu xayra musaafihiina du ñuy feeñal ak njaalaw day nekk ñoo xam ne dañuy sangewu dañuy sangewoo dootul njaalawti ñeneen njaalaw tax ñu ko sifa mooy sab bu sotti rek ndax aji njaalaw say bu muy say kan soxna sax di bul am doom bi déedéet lam jub mooy lan am bànneexu ak génne ak ndoxam rek di si jublu kon kooku moo lañu tuddee ko asifa boo tëkk nga xam ne moom njaalowul kooku bi ànd ak jigéen lan la jublu si ànd ga pour yàlla may ko ca njaboot
bu barke lool da say wut kii nag wutul loolu moo tax wala mutaqidi doo ñuy jàpp axdaanin ay xarit ñu jàpp ay xarit yoo xam ne dañuy làqatu ñoom di mooy la ak ñoom duñ def loolu ñooñu leen wax nag danga na ngeen takk leen wa may yakfur képp ko weddina bil imaani ci gëm yàlla faqad abida yàqu na amaloo jëfam képp koo xam ne weddina mooy la dafa murtat ñàkk gëm yàlla jëfam yëpp yàqu na ndax kat la in asrakta la yaxbatana xamalu ko soo bokkaale yàlla sa mboolem jëf yëpp yàqu na kon it su bokkaale yàlla julleem yëm julli woon yàqu na woor ya yàqu na añ màkka yàqu na ataa bu jàppoon bëgg julli daal di murta sax jàpp ko yàqu na bu tubaatee day jàpp juwaat door ñëw dégg nga ko o moom fil aaxira ci àlaaxira min al xaasiriina bokk na ci way perte moom waa ji nga xam ne daa gëm yàlla mu yàgg bu weddi yàlla koo kat moom yamal xiyaam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu perte lañ mi nga bëgg a jàngale li nga xam ne moom mooy ñàpp waaye njàngale ñàpp bi nag li mu fi jàngale mooy fartay rek lay wax kon su muy kan moo koy indi yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam mooy topp nag lan moo koy indi borom xam-xam yi des ñoo koy indi ndax kat jàpp soo ko defut mënoo julli ndax yonent ne la salaata liman laa wudu ala ku amul njàpp bu jullee julleem baaxut dégg nga ko yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm yàlla ida qumtum dem dama ngeen a jóg taxaw jëm fan ila salaati jëm ci julli fekk wa antum muxlisun nag ba ngeen jëmee ci julli da ngeen a toj li ngeen def faxsilu raxas leen wujuhakum seen xar-xaram benn farata ngoog wa aydiyakum ak seen loxo ya ba fan illa al marafiq jëm ci conc ko loolu farata la wam soo masa leen bi ruusikum ci seen bopp yi masa bopp it farata la wa arjulakum ak seen tànk yi ngeen raxas ko moom it farata la ba fan illal kaabayni jëm ba ci ñaar doojoor yi boo ne wa arjulakum yaa ngi ko di fan faxsilu wujuhakum boo ne wa arjulikum yaa ngi ko di fan biru usikum fekkee xam nga bu njëkk ba mooy faxsilu wujuhakum kon da ngay jàpp ne tànk dañ koy raxas boo ne wa arjulakum boo ne wa arjulikum da ngay jàpp ko tànk dañ koy masa ñi masa tànk foo duñ ko teg wa in kuntum bu ngeen nekkee junuban di amee janaaba moo di janaba mooy lan góor gu ànd ak jigéen wala jigéen bu ànd ak góor mooy bu paree daa war a sang kon am na janaaba léegi bu nga amee janaaba war a julli fattaharu laab leen fattaharu sangu leen ko amee janaaba balaa julli na sangu bu sangoo jàpp door a julli wa in kuntum ñoom nekk ngeen marda di way feebar boo xam ne mënoo laal te julli jot na te lan yaa ngi ànd ak sabe alquran ne fattaye ma ca kanam fattaye ma moo jublu leen ca kanam la nekk saxiidan pak mooy suuf tayiban bu taye suuf bu taye mooy suuf bu laab bu ko defee fam soo masaaleen wujuuhikum seen xaram ya wa aydikum seen loxo yi minhu tukkee ca ñaari dóor yi maanaam bu fekkee ne moom daa feebar mënu laa ndox bu laalee ndox da yokk ab feebaram dégg nga ko kon ni muy def mooy lan day tiim su bëggee julli day tiim wala mu nekk ci tukki aw ala safarin wala mu nekk ci tukki la nekk ba mu nekk ci tukki julli jot na amul ndox nu muy def fa tey moo saxidan tayiban nga julli pàkk boo xam ne bu laaf la bu teey la mu masa xaqaram ba ak ñaar loxo yi aw jaa wala dikk aadum kenn minkum ci yéen minal xaa'iti tukkee ci dem joor wala kenn ci yéen dafa ñëw bàyyi ko ci def duus amul ndax mu dégg ko ndax mu jàppoo ba tey fa taye moo jublu leen saxiidan pàkk tayar bu teey du leen pàkk bu teey mooy bu laat bu ko defee fan son bi wujuuhikum ngeen masa seen xar-xaram ya ak lan seen ñaar loxo ba cooc ya loolu mooy tiim aw laa mastum wala ngeen laaleen teeg ak saa jigéen mooy góor gi ànd nag soxnaam ba pare amul ndox mu sangoo julli jot na bu wax ne mukk bu wax ne aw ma ndox du ma julli may xaar ba am ndox sangu door julli déedéet wala yaxillu taaxiru salaati li adami taara nit ki wóota yéex a julli ngir lan aw ma laam déedéet nu muy def mooy lan fa tey moomu lay def na jublu fa tey moo jublu leen saxiidan tayiban famson bi wujuukum wa aydikum borom xam-xam yi nee nañ wala borom téere bi nee na kon lu tax yàlla boo génnee maniw nu mu tuutee te néew lool mën a sang sa borom cër
xoolal dem duus nu mu mel moo ëpp fuuf nga nekk sobi fuuf mën a xasoo fuuf ñu ne boo ko defee dama nga jàpp ji mooy raxas sa leen ni loxo sëlmu raxas leen ni tànk laal leen ni karaw gi laal nopp bi jeex na lu dox loolu nee na janaaba nit ki bi ànd ak soxnaam bay génnee maniw ñu ne mboolem cëram yëpp ko yëg ndegam cër yi yëpp yëg na ko kon yëpp la war a sang moo tax mu rax yëpp bu fekkee day saw benn cër moo ko yëg su fekkee day def duus benn cër moo ko yëg moo tax ñu ne ko na raxas loolu kese su paree na dem jàpp kese mooy laal cër bi tuuti laal fee tuuti lu jeex tàkk maa yuridu namut laaw yàlla léegi jaala ngi na def aleykum ci yéen min arajin benn tiis yàlla na mu leen tiisal de déedéet su ko neexoon mu ne képp koo ñàkk ndoxit yaa xam foo munte jëlee nga ko wutit da ngay jàpp waaye nag dinañ jàppandal la moo tax yàlla ne maa yuridu laahu li yaa aleykum min arajin yàlla bëgg ñëw teg benn tiis ak benn coono déedéet walakin li fi nekk yuridu dana namm yuroo dana bëgg li yutahhirakum ngir mu laaba leen ci sobe ak bakkaar wala yu timma ak ngir na matal ni'matahu xéewalam aleykum ci yéen tamul islam laalakum xëy na yéen tashkuruna ngeen sant xéewalam moom yàlla waskuro fàttaliku leen ni'matullahi xéewal yàlla aleykum ci yéen wa misaaqu ak kóllëreem allazi kóllëre bi nga xam ne waasaqakum kóllëre na ak yéen bii ci moom kañ is qultum ba ngeen waxee sami'na dégg leen sa wax yow Muhammad wa ataana topp na si ndigal wa taqullaa ragal leen yàlla inna allah naka yàlla alimu aji xam la bi zaati sudur nag lu nekk si dënn yi lan mu nekk si dënn yi mooy xol yi yàlla mi nga xam nekk si xol yi nag rawat na ko lu nekk ci xol yi kon dën la fa nekk mooy xol si dën lay nekk boo koy jàng alquran jàngal na ko fa inna la taamal absaaru walakin taamal qulubu fa la nekk allati fi sudur kon moo tax ne inna laa alimun bi daati sudur yaa ayyuha alladina amanu yàllaa ngi digal way gëm yàlla yi ñu taxawee ak maano ngir yàlla rek bu ñuy seede ñu seede ngir yàlla rek bañ aw nit ba mu tax ñu jàng ñàkk maano déedéet nit ngi sa noon la sa sappe la yëpp a yem maano rek mooy àtte alquran ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa yi gëm alquran koonoo nekk leen xawaamiin da way taxawee lillaay ñeel yàlla shuhadaa yi way seede bil qist ci maano bu ñuy seede nañ seede ci maano walaa yajrimanakum bu mu leen topp walaa yajrimanakum bu mu leen yan sana'aanu qawmin bañ aw nit ala an laa taadilu ba ngeen ñàkk maano bu leen def loolu de i'dilu maano leen huwa moom maano gi aqrabu moo gën a jege li taqwa ñaar ragal yàlla kon bañ nit bu mu tax mu dootak nit nga xam ne moo am dëgg nga bañ koo seedeel wala nga seedeel kee ci kawam ngir lan nga ko bañ déedéet waxal dëgg rek seedeel rek te la tax wattaqullaha ragaleen yàlla inna allah naka yàlla xabiirun aji dañ kumpa la aji dañ ci kumpa la bi ma ca la nga xam ne taamalu dañ ko def wala xabiirun aji xam la lu mu xam bi ma ci lépp loo xam ne taamalu dañ ko def li ngeen def lépp yàlla xam na ko te yawmal xiyaam dal leen ko fay waxadallaahu dëgal na yàlla lazina gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ ci yéen wa amiloo ñu defee as-saalihaati farta ak naafile yi dëgal na lan lahum ñeel na leen maghfiratan njëggal maghfiratun njëggal wa ajrun ak pay wa ajrun ak yoor mooy ajjana azimun ku màgg a màgg yàlla dëgal ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ci julli ci ñun dafay farata ak naafile yi lu mu leen dëgal njëggal ak pay gu mag mooy aljana wala si nag ay nga xam ne kafaroo wet nañ yàlla wakkati boo ñu narloo bi aayaat na suñu aaya mooy suñu kéemtaan ñu koy weddi suñuy aaya weddi suñuy téere ulaayika yooyu gars yi ashaabul jahiim ñooy waa safara jahiim aaya bi ñu bëgg a jàngale ko tax a ñëw mooy yaa ayyuhal laziina aamanu uzkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qawmun yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu la neexee nga delloo ko ci aamu Hudaybiya ba nga xamee ni Quraysh ni mi ngi too dal ci kawam pour songu ko yàlla fegal leen ko wala nga ne déedéet yonent bi dafa war a Xaybar ànd ak Aliyun dañoo amoon ku rey kenn Quraysh ñoom dul maanaam duluñ ñi daa am ku ci rey ba mu reyee ñu war a joxe diir yonent bi wax Aliyun kay ànd dem Xaybar sàkk ci ñoom ndimbal ñu dimbali ñu mën jox diir bañ dee ba nuyoo ba toog
ba ñëwee pare yonent bi wax leen da ko tax a jóg ñu ne ko yow Muhammad toogal foofu rek léegi tey ñëw ëllëg la ñam ndax gan ka da nga koy teral par dara mën a wax ak moom yonent bi toog suuf terrasse bi waaye benn yow yi ci ko terrasse ba am na benn gën gu nekkoon foofu gën a gisaan nee naa min hadid gën du weñ la mu yéeg ci ko terrasse ba téye gën gi dem ba jàkkal bopp Muhammad bëgg bàyyi gën ga dal ci bopp bi mu dee benn yoon laata mi dal gën ga Jibril fekk ko fa na ko su borom nee na nga jóg léegi dellu Madina mu jóg bàyyi faalin daal dem yoonam boo demee gars yi na ko yow lañ doon la jox doon la dimbale sa déyee ba fekk nga dem mun la déedéet dimbale woo leen ma da ngeen moom la gën a rey am na ko yëg ci am na kenn ci yéen yéeg na ci kaw terrasse bi yor ab gën bëgg ko tes bëgg koo dal sama kaw Jibril xamal ma loolu na ma sa borom nee na jógoon léegi nga gaaw dem Madina ba waxee loolu nag lu ëpp ci ñoom dañoo tuub nga xam ne lii bu ko xam ku ne yàllaa ko yónni wala nga ne déedéet ay mën naa ci ba léegi ci xaswatu saaf annaar mooy ba nga xamee ne xawras seen yonent bi ca ron garab ga moom kenn kase anta kenn lu mu wax Muhammad nga ne wéet ak saaba be su ma kër yow yàlla ma yàlla rey ba mu ñëwee ba tam yonent bi boo jaasi ja na ko yow Muhammad ana kan moo la mën a mosul tey mun a ko xanaa yàlla mu xaj jaas ja di lox jaas di wadd yonent bi jël ko na ko yow ana kan moo la mën a mosul tey ci man mu ne ko naa kon baax yonent bi baal ko de mu ne ko yow yaa ma gën foofu yonent bi na ko man maay ki yelloo loolu wala nga ne déedéet wàcc foofu ba léegi yonent bi maanaam am na ko ñu wax Zeynab bintu Haris am na ñoo bintu Haris si texte dafa wax yonent bi ana lan la gën a bëgg ci gàtt ñu ne ko Muhammad gàtt la gën a la mu gën a bëgg si yàpp ñu ne ko gàtt ñu ne fan mu ne ci palanqee la gën a bëgg mu jënd gàttam ray ko fees ko jël palanq ba tooga ko fees dell lakk ko mu baax yonent yonent mu ñëw ànd ak Babacar ak ay saabaam ba ñëwee mu tege leen ñam bi yonent bi tibb nii rek ñam bi ne ko bu ma lekk añ maa toog mu woo Zeynabu wax ko naka loolu na mu ci lii mu ne ko fekkee ab yonent nga ñu xam ne ab yonent yàlla nga ñu gëm la topp la bu fekkee li nga wax dëgg kenn yónniwu la nga dee ñu noppalu saw ayu Muhammad ñu ñëpp nag yàlla moo ko fegal ndax waxoon na ko ca kanam da ko jàng ca kanam war ba laaw dina kafaru bi xayrin la bay naalu xayran wa kafallaahu mu'minina qitaala wa kaana allahu qawiyyan aziza alquran ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran uzkuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewul yàlla aleykum ci yéen kañ la id hamma baytu qawmun aw nit ay yabasutu ñu tàllal ilaykum jëm ci yéen ay diyum seen loxo ya yàlla fegal leen loxo yooyu leen fa kaffa feg na ay diyum seen loxo ya an ko ci leen kan moo ko def yàlla kon na wa taqullaha ragal leen yàlla wa alallahi ci yàlla fal yatawakkal sukkandiku fal yatawakkal wakiilu al mu'minuun way gëm yàlla ku ne ci koy wakiilu koy sukkandiku ci yàlla wala qad axadnaa miisaaqa bani Israa'iil yàlla ngi jàngale ba mu jàppee ko si ngir bani Israa'iil moo yebal ci ñoom samp ci ñoom benn buur dégg ko wax Moussa nag mu tànn ci ñoom fukk ñaar yooyu ndax ñoom kat bani Israa'iil fukki giir ak ñaar fukki giir ak ñaari day dem ci benn giir bu nekk mu tànn sa kenn boole leen mu nekk fukk ak ñaar moom léegi Moussa ne leen yàlla nee na ngeen dugg ci ardu muqaddasa wa duxulul arda al muqaddasa allati kataba laahu lakum léegi nag fukk ak ñaar yooyu ba mu leen yebalee da leen wax nag ngeen dem ngeen raju ngeen xool su ngeen demee lu ngeen fa gis ngeen ñëw wax ma ko bu leen ko wax kenn ñëw leen ba ci man ngeen wax ma ko waaye ñoom nag bañ demee ñañ fekk dëkk ba ñu ngi nekk ñoo xam ne ay ndesi leen ci nitu yontu yàlla wut dégg ko nit ñoo xam ne dañoo gudd lool am kàttan lool kenn mënut a xeex ak ñoom ba leen gisee ñu ragal leen daal di ñëw ba ñëwee nag saa ñu wax ko Moussa kase waaye déedéet dañ ko ba ñëpp xam ko bu ñu waxee ñëpp xam ko nag gars yi ba leen Moussa wooyee pour ñoo xeex ak ñoom ñëpp a làkk ñu ne ko yow Moussa xamal ne inna fiihaa qawman jabbaarin wa inna lan nadxulahaa hattaa yaxruju minhaa fa yaxruju minhaa fa innaa daaxiluun ñoom ñu lànk ñaar dong ñoo gëmoon nangu ànd ak Moussa moo Yosha ibnu Nun ak Kaalib ñoom ñaar ci biir lañ bokkoon ñoom sax ba ñu ñëw wax ne leen buñ demee liñ gis nañ ko nëbb
ndax ni ñu toll nii ko ko nekk si dëkk ba nit ñi dund ko ñu xeex ak ñoom nañ ko nëbb waaye ba ñëwee nëbbuñ ko ñu siiwal ko ñaar ñii ñëw ci Moussa wax ko ñoo ñu si ubbi dëkk bi yëpp bale war mu lay Moussa wooyee ñu lànk na luñ dem ndax kat ñooñu duñ xeex ak ñoom moom la naa ci kanam qaala rajulaani mina llaziina yaxaafuuna an'ama Allaahu alayhim udxuluu alayhimul baaba fa izaa daqaltumuuhu fa innakum ghaalibuun ñaar ñooñu mooy ñaar mooy Yuusha ibnu Nuun ak Kaalib alquran ne wala qad axas dëgg-dëgg jàpp na Allaahu yàlla miisaaqa banii Israa'iil ko rek ngir bani Israa'iil wa baasnaa fal nañ minhum ci ñoom isnay asara fukk ak ñaar naqiiban ci tànneef mooy bépp giir Moussa tànn na kenn boole ko caw ñu nekk fukk ak ñaar fukk ak ñaar yi war a nduróo daj ba mu nekk fukki bën fukki seen ak ñaar ba mu xaree géej ga mu nekk fukki yoon ak ñaar qad alima kullu unaasin mashrabahum wa qaala wax Allaahu yàlla inni nag man yàlla maakum ànd ak yéen ci ndimbal lay aqamtum dem taxawal ngeen salaat julli wa aataytum ngeen joxe az-zakaat azaka wa amantum ngeen gëm bi rusul sama yonent wa azartumuhum ngeen dëgëral leen wala wa azartumuhum ngeen dimbale leen wa aqradtum ngeen lebal Allah yàlla xardan bor xas na ba rafet mooy lan di dépassé te yàlla tax di saraxe te yàlla tax bu luy amee ngeen sax ci taxawal julli juróomi te taxawal julli ndax mooy julli juróom di joxe azaka gëm sama yonent yi lebal yàlla ab bor bu rafet la ukaffirna dana ma far la ukaffirna dana ma kafaara ankum wala seen sayyi'aatikum seen ñaawteef mooy seen ñaawteef yëpp danaa ko far wala udxilannakum dana ma dugal leen jannaatin aljana yoo xam ne tajri dana daw min tahtihaa te koy surga al anhaar wa ngay yent yi fa man kafara képp ku weddi ba'da zaalika gannaaw loolu minkum ci yéen faqad dalla dëgg-dëgg sànku na sawaa as-sabiili yor wu jub bi képp koo xam ne gannaaw lii moom daa weddi yàlla mooy ki nga xam ne moo sànku walis yoon wu jub bi ma naqadim ci sa bug seen ak firi miisaaqum seen kóllëre la'annaahum lañ leen sori suñu yërmande dégg nga ko firi bi firi kóllëre yàlla la yàlla ji liir maa dem sori leen ko wa ja'alnaa def nañ quluubahum seen xol ya xaasiyatan aji wow koŋ seen xol ya dafa wow koŋ du nooy benn bu dëgg jàng ca kanam jàngoon ca gannaaw kon summa qasat quluubukum min ba'di zaalika fa hiya kal hijaarati aw ashadda qaswatan kon xol yi fa wow koŋ ba dëgër mel ni doj moom yàgg sa alxuraan déedéet ñii seen xol ya moo gën a dëgër doj ndax doj yi am nañu balal ndox am nañu du bàyyi ko ci kaw wala suuf ngir lan ngir ragal yàlla ñii defuñ loolu ñoom yu'arrifuuna danañu jàngal alkalima waxta ban wax waa ji nga xam ne yàllaa ko wàcc tawraat mooy ban wax melakaana yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy jàngal an mawaadii wala si barabam allati wada'una alayha naka yàlla wàcce woon tëralee ko noonu ñoom dañ koy jàngal soppee ko naneen du mukkul ak noonu war na su bàyyi nañ ngay wax du fàtte bàyyi nan asan cër mimma zikru ci la digg def lañ leen digal waar leen ca pour ñu def ko dañ ko bàyyi bii ci tawraat mooy lan bu Muhammad bu ñëwee nii lay mel naa lay mel mu yonte axir zaman dañ ko topp bu yonte bi ñëwee ñu bàyyi lépp ñàkk koo topp te moonte ñoom xam nañ ne Muhammad mii moom lañ jàngoon seen téere wala tazaalu doo dañoo Muhammad te talion di yër ala xaainatin ci wuruj min bàyyi ko ci ñoom yow doo di mukk te xam ci ñoom ak firi kóllëre ak ñàkk am kóllëre illa qalilan lu dul lu néew minum ci ñoom mooy ñan ñi nga xam ne gëm na yàlla léegi nag faafu jéggalal anam ci ñoom wasfa'i du mooyu leen inna allaha naka yàlla yuhibbu dana fay yuhibbu dana bëgg al muhsiniina way rafetal waaye lii njëkk yàlla y wàccee wa qaatilu mushrikiina kaafatan maanaam njëkk ay xeex di wàcce rek la daan wax naan luñ def daal yow jéggal leen te du mooyu leen baleen yàlla dana fay ñi nga xam ne ñooy rafetal waaye xare ba ñëwee loolu jeex na wa min alladina te ko yénete gaa yi nga xam ne qaalu wax nañ inna naka ñun nasaara ay nasaraan lañ aqas naa jàpp nañ minum ci ñoom aqas naa jàpp nañ mii daqamu seen kóllëre ñun ñoo jàpp seen kóllëre mooy ñan nasaraan yi comme niñ jàppee kóllëre ci ngir bani Israël di yahudi waaye ñoom it fa nasu bàyyi nañ xasan cër mimma zukkiroo ci la waare da leen bii ci injil bii ci tawraat bii ci injil la fii ñoom leen waroon ci injil bu mu amee ñoo ne ko gëm moo bashiran bi rasulin
yaati min baadi ismu ahmadu kon loolu leer na Muhammad ñëw na lànk nañ bañ a gëm fa axaraynaa tabbal nañ baynahum seen diggante al adawata nooneel wal baxdaa ak mañeel fa axaraynaa sànni nañ baynahum seen diggante al xadawata nooneel wal ba xadawata nooneel wal baxdaa ak mañeel fa axaraynaa xiirtal nañ baynahum seen diggante al adawata nooneel wal baxdaa ak mañeel yàllaa ko def seen diggante ba léegi loolu mooy am illaa yawmil qiyaamati jëm ba korog bis penc ba wal sawfa yunabbi'uhum xaalis na leen solo laaw yàlla ca àlaaxira bi maa kaanoo ca lépp nekkoon yasna'uun di ko jëf lépp lu doon jëf fii ci àdduna ànd ak xereñ ca lool yeewu ca lool lépp yàlla dañ la ko xamal ca àlaaxira kenn ku ne ni ko fay ak jëfam yaa ahlal kitaabi yéen ko téere mooy yahudi ak nasaraani qad jaakum dëgg-dëgg dikkal na leen rasuluna suñu ndaw mooy lan suñu yonent ñëwal na leen yu bayyinu dana béral yu bayyinu dana leeral lakkum ñee leen kasiiran lu bëri mimma kuntum te la ngeen nekkoon tux foo di ko nëbb la ngeen nëbb minal kitaabi ci tawraat ak injiil bëral loo xam ne yéen koo nëbb alxuraan ñëw na feeñal ko waaye wa yaa fa danañ jéggal an kasiirin ci lu bëri ñu bëri ñoo leen jéggal seen jumtu yooyu la dañ nëbbal ñu bëri yàlla nee na ñoo leen koy jéggal ndax lan xad jaakum dëgg dikkal na leen mais la bay ko ci yàlla noorul leer ban leer la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kitaabun ak téere ban téere alquran am ñaa ñëpp alquran la ñu ne déedéet nooru bu njëkk bi Muhammad la bu ñaareel kitaabun alquran la ndax xatfu bil waawi yaddul al muxaayara ataf ci waaw day tegtale ñaari jóoru yu bokkul kon xam na ne ki noorun ak kitaabun bokkuñ ak téere boo xam ne moom biiru aji biir la yahdi dana ginde yahdi dana jubal bii ca téere ba allahu yàlla man ittabaa képp ku topp na ridwaanoo ngër mandeem mooy lan mu gëm ko topp ko kooku mooy ki nga xam ne yàlla mooy ku koy ginde fan la koy ginde subula salaami yoonu jàmm la koy ginde mooy yoonu mucc mooy ban yoon yoonu siraatal mustaqim mooy ban yoon mooy yoonu diine islam soo ko toppee bañ koo wàcc mu la jëmee àjjana rek waaye yuxrijuhum dana génnee leen mina zulumaati tukkee ci lëndëm wedd yàlla ila noori jëm ci leeru gëm yàlla fan lañ ko jëlee bi it nii ci nammee la moom yàlla moo koy nam moom mooy bëgg loolu mu am bëgg ko du am wa yahdihim dana gindee leen moom yàlla ila siraatin jëm ci yoon woo xam ne mustaqim bu jub kocc la yàlla mooy ki nga xam ne moo leen gindee leen jubal jëm ci yoon woo xam ne bu jub kocc la mi ngi wàcc ñi nga xam ne mooy yéefar yi nga xam ne dañoo weddi yàlla tanaan Iisa di Mariama moom kat yàlla la ju mel ni que noonu comme ñu ne Iisa bu mooy yàlla na déedéet Iisa du yàlla de ndax Iisa kanaa bu nekkoon yàlla kay bu ko yàlla may alak mu jëmee bam loolu waaye mënu ko kon Iisa ne ko yàlla jaam yàlla la waxoon mooy dëgg inni abdullah aatani kitaab loolu mooy dëgg alquran ne laqad kafara dëgg-dëgg weddi na kan mooy weddi ñun ñooy weddi alladina kaa yi nga xam ne xaaloo wax nañ inna allaha naka yàlla wa moom almasihu mooy masih aju masa ji daal ibnu mariama doo mariama kooku mooy yàlla ñun ñoo wax loolu mooy yanqoobi am kuréel la ci nasaraane ñoom ñu ne Iisa moom mooy yàlla xul waxal na yow Muhammad man yemliku ana kan yemliku dara moom mina laay ci mbugam yàlla shay'an dara in araada nem noonu moom yàlla ay yuhlika mu alak almasiha ibnu mariam doo mariam Iisa doo mariam bu ko yàlla na muy mbugal ana kan moo ko mën a taxaw jëlee ko mbugal moom ndax am na déedéet woo moo ak yaayam wa man fi ardi ak lépp nekk si kaw suuf jëmee boole seen ñoom ñëpp ku si yàlla na ma mbugal amul kenn koo xam ne am na kàttanu taxaw dañeen la mbugal moom Iisa nag bu fekkoon yàlla la dana attan loolu dana attan taxaw jañ mbugal ma ko yàlla mën a teg ci kawam loolu yàlla moo tax walillahi yàlla moom walillahi yàlla jagoo walillahi yàlla moo xeyoo mulku samawaati moom asamaan wala nguuru asamaan juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar wa ma baynuma ak la nekk ci digg juróom-ñaar yaxluqu dana bind moom yàlla maa shaa'u lépp la ko neex wallaahu yàlla qadirun aji am kattan la ala kulli shay bépp mbir yàlla am kàtt nag dogal lépp mu am kàtt nag def lépp wa qaalat yahuudu wa nasara noonu am na yahuudi ak nasara ne ñoom ñooy doomi yàlla ñooy soppe yàlla ñoom dégg nga ko yàlla wax ma amee nag waale na leen bu fekkee ñooy soppe yàlla ñoom ñooy doomi yàlla
lu tax yàlla di leen duma di leen bëggal waala na leen bal antum basharun man xalaq yéen bindeef kese ngeen yuñ bind comme niñ bindee boo leen bindee fi rek wa qaalat wax na al yahudu wa nasara ak nasraani nahnu ñun abnaa'ullaahi ñooy doomu yàlla ndax lan ñoom ñooy doomu Usayru te Usayru ibnullah wa ay baa ñooy ay soppeem ndax ñun ñooy sëtu Ibrahima te Ibrahima mooy xalilullah xul waxal na leen falima lu tax yu'azzibukum di mbugal leen bi dunubikum seen sa bàkkaar fekk da ngeen wax dëgg la kay lu tax di leen mbugal seen bàkkaar yi bàyyi kat du mbugal doomam soppeel du mbugal soppeel li ñuy wax amul kon bal li fi nekk antum yéen basar bi def ngeen ñu man tukkee ci mbir yi nga xam ne xalaqa bind na ko yàlla mi def ngeen ñu bàyyi ko ci aadama comme ñu bàyyi ko ci aadama rek ñu def yoo xam ne yàlla mooy ku leen bind yàlla moom nag yaa xafiir dana jéggal yaa xafiir dana baal li ma yashaaw ngeen ku ko neex du baal ko ay bakkaar doolu ko aljana ci mbàndeet to yu'azzibu dana mbugal tey duma ma yashaaw ku ko neex mu dugal ko safara walillaahi ñeel yàlla mulku samaawaati wal ard maa baynahuma ak li nekk si digg ñoom ñaar wa ilayhi jëm na ci yàlla almasir mujj gi mbir yëpp ci yàlla lay dellu te mbir yëpp loo dàq lu ne ba muy dellu ci yàlla ndax lan moom mooy cosaan la moo tax ngir boo ko dàqee ba muy dellu ca cosaanam yaa ahlal kitaabi yéen ko téere xad jaakum dikkal na leen rasuluna suñu ndaw mooy kan Muhammad yu bayinu dana leeral lakum ñe leen ala fatratin ci fatara mooy ak dogantal wala lan ak dog ay inqitaa min rasul yonent bi mooy ki nga xam ne moo ñëw gannaaw yonent yàlla Iisaa diggante ak Iisaa yonent doxu fa benn diine am fa diine bi nga xam ne mooy diine Iisaa diggante ak Muhammad ak Iisaa nag ñaata at la juróomi téeméeri at ak juróom benn fukki at ak juróomi ñeent moo tax diggante Iisaa ak Muhammad dañ ne diggante Adama ak noon junni at moo fa dox diggante noon Ibrahim junni at diggante Ibrahim Moussa ñaari junni at diggante Moussa Iisaa junni at diggante Iisaa Muhammad juróomi téeméeri at juróom benn fukki at ak juróom ñeent am na déedéet juróom benn téeméeri at kese la dégg nga ko alquran ne an taqulu ba neex nga nett la laa ba neex nga bàyyi noonu ba ne an taqulu ngir ngeen wax maa jaana min basirin wa alquran nasiri wala nga ne an laa taqulu ngir ngeen bañ a wax maa jaana di kéenu min bashirin jenn aji bégle ci aljana wala nadirin lu caageen jenn aji xuppee safar bu Muhammad bi ñu wutoon ñun ñi ñàkk jaamu yàlla booy man xiyaam yàlla bëgg ñuy duma day def du sotti ndax añ naan ko ñun kat amul ko ñu benn yonent ñëw lañu naa ñu yàlla nee na ku ko jaamu topp ko yamal xiyaam ci mbaaxam may la ajjana ku ko weddi toppoo ko yamal xiyaam mu lakka ci safara ci maanoteem amutu ko lawla arsalta ilayna rasulan fanta ayatika waaye lu amul nag Muhammad ñëw na moo tax loolu am faqad jaakum dikkal na leen bashirun aji bégle ci aljana wa nadirun aji xuppee safara wallahu yàlla qadirun aji am kàttan ala kulli shay bépp mbir wa fàttalikul is qaala ba xëy Moussa lay xew ba ñeen aw nitam mooy xis ma jàngoon sànq yaa qawmi ay yow sama nit uskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewul yàlla aleykum ci yéen ay jaar bu defee fiikum ci yéen anbiya ay yonent ngir ban Israaïla lenn ci ñoom ñu bëri ay yonent leen waaye jaar def na leen muluukan ngeen ay buur bëri ñoo xam ne ay buur lañ bokk gi man Israël waataakum jox na leen waataakum dikkee na leen maa loo xam ne lam yooti joxe fu ko aadan kenn minal aalamin ci mbindeef mais yéen nag yàlla moo leen jox loo xam ne mosu koo jox kenn ci àddina bi man na salwa fu ma jox ama xar géej gi ngeen jàll Firawna dugg ak mbooloo ma da labal leen kan la yàlla ma sa xaral géej ku du Moussa aw nit ñu amut kon nag yàlla defe na loo xam ne mosu ko defal kenn ci mi defi jamono ci àddina bi yaa qawmi yéen ñi sama udxulu dugg leen al arda suusa al muqaddasata bara bu ñu laabal dugg leen suuf bu ñu laabal bi lati ba nga xam ne kataba faratal na wala kataba dogal na allahu yàlla comme ñeel leen yàlla moo dogal dugal digal leen
ngeen dugg ardul muqaddasa mooy fan Sham wala tartaddu bu leen dellu ala adbaarikum seen gannaaw fa tanqalibu ngeen wëlbatiku xaasiriina mbir mu alaka ngeen way perte di way sooy ci seen jëf lépp la ngeen jëfoon mu nekk sooy nekk ak perte ñoom nag ña demoon gis nañ nit ñi ña demutoon gaa yi demoon nettali nañ ko waaye nañ ñu mel ci guddaayu ci am kattan ci rëy ci ñaaw kenn xam nañ mel xaala ñu ne yaa Moussa e yow Moussa inna fiha naka nekk ci dëkk ba mooy Sham boobu de di ardul muqaddasa xaw man aw nit ñoo xam ne jabbaari dañoo féttar ay mbër ñoo fa nekk ñoo xam ne borom kattan lañ ñooñu ñun mënuñ xeex ak ñoom way naa naka ñun lan nadxulaa duñ dugg dëkk ba hatta yaxruju ba ñu génn minhaa ci dëkk ba ñoom daal fekk ñu ngi saam ñu demul buñ génn nag ñu dugg fa in yaxruju nem génn nañ minhaa ci dëkk ba fa inna naka ñun daaxiluuna way ta bay dugg lañ ñoom buñ génnee ñu dugg buñ génnut ñu dugg kon ñoom yàlla jël na ak ragal def ko si ñoom bay ragal taxalan ñu wiiwuteeg ndigal yàlla ndax Moussa dégluwul kan moo dégle yàlla moo dégal Moussa wax leen ñu dugg ardul muqaddasa léegi nag lànk na ngir lan nit ña fa nekk ñoom ñu mëwuñ leen tax ñu ragal lu tax loolu nag mooy nen yónnee woon ñëw war a wax Moussa waxuñ Moussa siiw ko si bi dëkk ba moo waral ñoom ñëpp daa ragal na muñ dem allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin